ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. yal nañu yàlla boole ci jaamam yi nga xam ni duñu dañ mukk di yàkkamti di dugg ci néegam bii nga xam ni soo ci duggee yaa ngi ci kaaraange soo ci duggee moo xam julli nga moo xam julli woo ñoo ngi lay bindal ay tuyaaba yoo xam ni kenn xamul nu mu toll lu dul yàlla subhanahu wa taala kon jaam bi bu xamee loolu bu nekkee ci néegub yàlla bu fa doon def ay waxtu yu bari rawatina ñu naan ko yàlla nee na sa boroom yonent bi alayhi salaatu wasalaam sa yonent nee na jaam boobee de bu fekkee xolam ba leer dong lay taataan moom lay dékku du mës a doyal ci néegub yàlla boobu waaye na yàlla musal ci jaam yi nga xam ni bu ñu nekkee ci néegub yàlla ñoo ngi yàkkamtee génn néegub yàlla boobu te bu ñu nekkee ci ay bërëbu caaxaan bu ñu nekkee ci néegub seytaane mën nañ faa def ay waxtu te duñu yëg ni sax def nañ ci waxtu ànd ak nag seen bakkan di bég loolu ci temps boobu nga xam ni yàlla jox na leen ko ñu waroon koo delloo yàlla waaye ñu ngi ko jël jagleel ko seytaane laanatullahi alayhi te bari na ñoo xam ni tey mën nañoo jël seen xaalis te li ci gën a doy waar mooy néegub seytaane boo fay dem du doon gratuit fu mu toll néegub yàlla bi amul kenn kuy dem di julli ju ñàlla boo demee balaa ngay dugg faaw nga dagg billet 1000 francs wala 2000 wala 500 wala sax juróomi dërëm dara doo ko dagg gratuit la te yaa ngi ne stade ba boo fay dem du gratuit da ngay bu laajee nga jël oto bu laajee nga jël waruwaay ak bu mu mënti doon da nga koy jël paas dem daggaat billet def fa ay waxtu sa bakkan di ci dund te doo ca jëlee benn tuyaaba lu dul daanuk sa borom te yow boo nekkee ci néegu bu yàlla boo fa toogee ab minute ay minute du mat waxtu boo fa génnee sa xol war a dundaat war a yëg ak mbégte wala yëg ni sa ruu moo ngi dund waaye doo ko def yaa ngay ñaxtu sax naan dafa yàgg ak daa nangam ak daa nangam yal na yàlla dundal suñu ruu yi yal na yàlla dundal suñu ruu yi yal na yàlla dundal suñu ruu yi ba néegu seytaane yooyu duñ fa mus a xemmem duñ fa mus a jógmal waaye néegu bi yàlla moom la ñuy xemmam te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bokk na ci ëllëg jaam ñi yàlla di teral ba naajub yawmal xiyaam du leen laal bokk na ca nee na koo xam ni xolam ba da koo aj ci néegu bi yàlla wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid waaye mal asab lépp pexem seytaane la mbokki jullit ñi suñu xutba tey ñoo ngi ko jëmale ci bëgg sa réew mbokki jullit ñi réew day mbir moo xam ni xéewal la gu màgg gu yàlla di defal ab jaam mbokki réew yëg-yëg bi jaam bi di am ci moom cofeel gi jaam bi di am ci moom bànneex bi jaam bi di am ci moom yàlla moo ko koy mooñaale ba tax na borom bi subhanahu wa taala xam gi mu xam loolu mi ngi misaal ci ñi nga xam ni seen pas-pas sellul seen pas-pas dëgërul yàlla nee na subhanahu wa taala bu ñu farataaloon ci ñoom ni rey leen seen bopp wala ngeen génn réew yi ngeen dëkkee borom bi subhanahu wa taala nee na duñ ko mës a def nee na duñ ko mës a def ndax yàlla xam na moom mi bind jaamam ak réew bi mu koy feeñal jeexit yi nga xam ni moom la réew moomoo di def ci moom moo tax yàlla lënkale koog génn sa réew mu lënkale koog génn bakkan ci yaram kon loolu day wane ni réew luy def ab jeexit la ci doomam mbokki yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy référence bépp jullit mooy xutbatul uzma moom alayhi salaatu wasalaam ci moom la ñuy royee ci moom la ñuy rootee ci moom la ñuy jëlee ay jikko moom alayhi salaatu wasalaam te moom yonent bi boo jàngatee dundam da ngay gis cofeel gi nga xam ni amoon na ko ci réew moom nga xam ni fa la gane àdduna muy makkatal mukarram
mbokki jullit ñi yonent bi alayhi salaatu wasalaam Makka la gane àdduna fa la yaroo fa la màggee fa la nekk ba am 20 fukki at ak juróom mu denc soxna fa la nekk ba am 4 fukki at yàlla yónni ko yàlla bi mu ko yónnee jox ko alquranul karim yàlla da ko xamal ni balaa nga koy génne di ko jox beneen réew mu koy jariñoo nang ci jariñ sa réew ba pare muy ab bind di ab joxañ muy wane ni yow ab jaam bi nga xam ni dangaa dëkke a réew lépp lu la yàlla jox ci ab taraanga balaa ngay génn di ko jariñ ci beneen réew sa réew moo ko gën a yayoo moo tax gis nga yonent bi ko yàlla joxe alquran muy taraanga gu mag yàlla dani ko balaa ngay génn di tasaare lii ma la jox di ci jañ ay yeneen réew na nga ci jiital réew mi nga xam ni fa nga ganee àdduna muy Makka moo tax yàlla ni ko wa anzir ashirataka al aqrabin bay sa weewu tànk yonent bi jàngale ni bëgg sa réew boo bëggee sa réew war ngaa mën a pare pour dégg ko bépp natt war ngaa mën a pare pour muñ lépp te sa yéene du doon lenn lu dul lii may muñ lenn dong moo ko waral mooy naka laay def ba jariñ sama réew yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbokk yi keroog ba nga xamee ni nekkoon na ci xuntuma di xaaru Hiraaq Seydina Jibril ñëw fekk ko fa nan ko jàngal sonal ko loolu bu mu fay jógee ma ngay tiit ma ngay lox bi mu ñëwee ci sayyidatuna Xadija moo ko dalal xadijatun sakanat bil qalbi qailatan lam yuxzika allahu fi daarini la takimi ni ko Seydi Haaji Malik jàngalee ca Mimiya Xadija moo ko dalal ni ko dalalal sa xel ak lu mënti xew xaw ma loo mënti gis waaye dalalal sa xel te xam ni yow yàlla du la gàcceel mukk yow Seydina Muhammad ndax yow da ngaa baax yow da ngaa gore yow da ngaa nangoo sonn ci jaamu yàlla yi te yàlla amul lu dul jaamam yi kon yàlla du la gàcceel kon Xadija moo ko dalal waaye comme ni mu gis jaaxal na ko te jaaxal na soxnaam di Xadija ci la demee ci ndijaayam ju ñuy wax Waraqatu ibnu Nawfal yàlla mayoon ko xam-xamu injil mu xamoon lu bari bari ci lu fàddu bi mu ko fa yóbbee Waraqa di ko détaayal li nga xam ni moom la gis di ko jox ay tegtal waaye li muy wax ba agsi ci ni ko aka neexoon ma fekke bis bu la waa Màkka di génne ci réew mii ba mu mën a taxaw sa wet di la jàppale mbokk yi ba Waraqa waxee loolu yonent bi dafa mel ni yonent bi li mu jotoon a gis ci ak tiis ak njàkkare fàtte na ko waaye amoon na beneen njàkkare gu bees ci moom beneen tiis gu bees ci moom mooy lan génn gi nga xam ne moom la nar a génn réewam boobu di Makkatal Mukarram moo tax bi ko Waraqa waxee loolu rek dañu bëri ni ko ndax dañ may génnee ci réew mii di Makka mu ne ko waaw lii nga fi indi kenn mësu koo indi ci ab réew te waa réew ma duñu taxaw temm ngir fexe nuñ la génnee ci réew moom te mbokk yi moonte li mu indi do dara lu dul luy jariñ waa réew ma lu dul luy génne ci waa réew ma ci ay jafe-jafe ak i dëng ak i njuuj njaaj teg leen ci njub akuk maandu lii rekk la yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi woon waaye comme dafa nekkoon ak ay nit ñoo xam ni dañoo nekkoon ci système boo xam ni ak jubadi la ñu nekkee woon ak dëngte la ñu nekkee woon ak jaay doole la ñu nekkee woon te yonent bi lii mu indi bu ko tegee ci pénc mi ñëpp ay yam amul diw mooy diw amul diw mooy diw ñëpp ay yam citoyen la amul kenn koo xam ne yaay féeti kaw sa morom te mooy alquran amul ngënele ñëpp a yam ci yàlla subhanahu wa taala te loolu arrangé wu leen moo tax loolee mu indi bëgg a dindi système boobu nekkoon fa ñu taxaw temm ne ko lii di fa amee waaye ànd ak loolu yépp moom alayhi salaatu wasalaam mi ngi muñ léeg-léeg sax yàlla moo koy dénk ak muñ ni ko fasbir sabran jamila muñal waaw yàlla di ko encouragé ci loolu nga xam ne moom la nekk moom alayhi salaatu wasalaam réew moomu la nekk de Makka woote bi metti loolu ci moom ñu koy bundu xatal suba ngoon guddeeg bëccëg waaye ànd ak loolu yépp mu ngi toog di résister di muñ ngir jariñ waa réewam mbokk yi dem na ba metti ci saxaaba yi nga xam ne ñoo ànd ak moom néew doole loolu waaye yonent bi jox na leen digal ni leen gàddaay leen ngeen dem Xabasha dem leen Éthiopie
nga xam ne saxaaba yi gàddaay nañu ñaari yoon dem Éthiopie waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam mësta génn Makka di gàddaay di génn réew ndax li mu yoroon bëgg na cee jariñ waa réewam balaa muy génn di ci jariñ beneen réew. mbokk yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonee la nekkee ba ni mu amee Makka juróom fukki at ak ñett taxul gaa yi bàyyi ñoom daal taxaw nañu temm ni ko lii nga fi bëgg a indi duñ ko nangu da nga bëgg a daaneel suñu système loolu nag duñ ko nangu jaral nañu suñu bakkan te balaa ngay jël suñu bakkan ñun dañuy jël sa bakkan moo tax keroog bi muy gàddaay dañoo pare woon pour rey yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi yàlla jox ko ndigal ni ko tey guddik tey gii bul fanaan sa néeg gàddaayal génn Makka comme yow li nga leen indil da nga leen a bëgg a dimbali da nga leen a bëgg a xettali te xamuñu njariñ liñ la indil li nga leen indil comme nag xamuñu ko demal jox ko ñi ko yayoo ñi ko xam te mooy génnal Makka nga dem Madinatul Munawwara mbokki yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëgg gi mu bëgg réewam tax na keroog bu mu génnee Makka ba agsi fu ñuy wax Jufa nga xam ni moo nekk diggante Makka ak Madina ndeysaan bu mu gëstoo xool yoonu Makka bi rongo ñum commencé sotteeku mu ni ko wallaahi Makka bu dul woon ndigal gi ma am ci sama boroom ni naa génn sa dëkk bii du may fu ma sa génn bu dul woon say doom taxaw gi ñu taxaw ngir jël sama bakkan wallaahi du ma fu ma sa génn donte le maa ngi fiy dund ay jafe-jafe waaye foofee ndeysaan Seyduna Jibril ñëw wàcceel ko aaya boobu nga xam ni mooy inna lazi farada alayka alqur'ana la raduka ila maad yàlla ni ko demal yaa ngi dem yaa ngi ñëw yaa ngi dem ñoo ngi nii di la bundu xatal waaye yaa ngi ñëw ñoom ñëpp sukk ci sa kanam nga yilif leen te wallahi ni ko yàlla waxee noonu la amee keroog bi mu génnee Makka ba tey des gi Makka des ci xolam ak bëgg gi mu bëgg waa Makka jariñu ci li ko yàlla jox après 6 ans ci gàddaay gi ci la tëdd gént moom Seyduna Muhammad dem Makka ànd ak saxaaba yi di def umra comme yonent dafa bokk ci maratibul waxyu boo koy jàng ci ulumul Qur'an waxyu dafa am ay maratib bokk na yonent lu mu gént rek loolu lu ko yàlla wax la loo xam ne dara du ko dindi gis nga da nga koy xool ci suñu maam Ibrahim keroog bu muy tër Ismaïla di ko rend pourtant dafa tëdd guddi rek yàlla ni ko rayal sa doom ji di Ismaïl waaye xam na ni yonent la yonent bu géntee lu mu gént dëgg la lu ko yàlla wax ci ay nelaw defal nangam loolu ndigal la moo tax gis nga bi muy tër Ismaïla di ko rey avant mi koy rey bi muy wax ak moom xoola Ismaïl dana ko yaa bunayya inni ara fil manami inni azbahuka fanzur maza tara dama gént ñëwan ma ci samay nelaw ni naa la rendi xoola doom ji bi mu koy tontu lan la ko wax if'al ma tu'mar xoola néewu ko papa defal li nga gént de dañu ko if'al defal lan laay def ma tu'mar li la yàlla digal sa tajiduni insha allahu min as-sabirin ndax xam na ni loolu ndigal la du ay gént moo tax yonent bi mu géntee rek ni day umra bi mu xëyee la wax saxaaba yi waaj leen dañuy dem Makka umra saxaaba yi kontaan ndax dañoo namm Makka bëgg Makka juróom benn at demuñu Makka ba ñu ñëwee ba war a dugg Makka waa Makka taxaw ni du ngeen dugg Makka nga xam ni keroog bu du woon ak tawfiqu ilaahi bu yàlla deful woon ak sakina ci xolu saxaaba yi ñu bari mën nañu faa jaaree yàqule ndax yonent bi jàmm la bëggul woon fitna te ñoom saxaaba yi pare woon na ñoom pour joxe seen bakkan ngir dugg Makka te yéefar yi taxaw nañ ni Makka ren moom du ngeen fi dugg yonent bi nangu waxtaan ak ñoom ba ñu dëppoo ci ay kaddu waaye gis nga après 2 ans yàlla defal ko fatu mu ubbi Makka defal ko fatu goo xam ni benn yonent musu koo am te benn yonent dootu ko am ku dul Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam boo tax gis nga boo demee sëriñ bi mu koy wax ci xasidaam nga dane fataha fathan lam yura xattu wa awdu lan yura liman xayaat yi sayara riddan mudimu bushari kon gis nga fatxu la boo xam ne kenn mësu koo am kon loolu yëpp yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbokk yi mi ngi jàngale nit dafa war a bëgg réewam nit dafa war a am cofeel ci réewam te bëgg sa réew bokk na ca mooy lépp luy jariñ sa réew nga taxaw temm ngir def ko waaye lépp loo xam ni day lor sa réew nga taxaw temm ngir dàq loolu waaye nga nekk ci ab réew yow
lay jëmale réew mi kanam taxawoo ci coow rek ak wax ak diingat dong te loolu mbokk yi bu ñu xoolee moom moo bari ci réew mi mu mel ni mbokk yi ñoo ngi dégmal lu am solo ci réew mii ñu nekk muy suñu réew mii di Sénégal muy ay élection yoo xam ni dañ ci tànn ay ndaw ñoo xam ni mbokk yi ñoo ñuy toogal ca bërëb bee ñuy tuddee pencum ndaw réew mbokk yi ñooñee nga xam ni amaana ginnaaw suba dinañu tàmbali seen campagne di ñëw ci askan bi di leen dagaan seenu baat mbokk yi ñoom war nañoo xam ni loolee ñuy laaj askan bi bu leen ko askan bi joxee waaye ngal la nañu am ngor nañuy fàttaliku ni foofee ñu toogaluñ fa seen bopp waaye seen réew lañ fi toogal seen askan lañ fa toogal te loolee kat bëgg sa réew mën na cee defal lu bari ndax ku ne xam ne ne assemblée kat mbooleem loi yi ñuy tëral fa lañ koy jàllale ñi mën koo voté bu mën a jàll kon yow mi nga xam ni yaa ñëwoon ci askan bi di ko dagaan ni ko bis boo ma joxee sa carte dinaa la toogal ca foofu nga xam ni jote woo fa lépp lu ma gis ni day jariñ sama réew ñu indi ko fa su ma ko xoolee gis ni lii day jariñ sama réew du ma xool ni lii kat ci parti sàngam la bokk du ma xool ni ki ko indi kat ci parti sàngam la bokk wala ci diw la àndal wala diw la faral waaye damay xool ni lii kat sama askan lay jariñ sama réew lay jariñ nga bañ caa xool dara nga voté ko te yàlla rek a tax te xam ni kat yow li tax ñi taj la foofu mooy da nga ni woon damay pare pour jariñ sama réew damay pare pour toogal fa sama askan kon nga pare ba lépp lu ñu indi nga xool ni gis ni lii kat su ma ko voté mën naa jariñ sama réew waaye ngal la bul xool ko fa indi bul xool ni mooy njiitum réew mi te ànduma ak moom bul xool ni politique am neexuma bul xool la nga war a xool mooy lii ndax dina jariñ sama askan bu fekkee ni dana jariñ sa askan nga voté ko mu jàll bu fekkee ne du jariñ sa askan moo xam président moo ko fa indi moo xam premier ministre la moo xam ku mu mënti doon taxawal nga ni lii du ma ko voté ndax lii su ma ko voté day lool sama askan kon lii la ñuy xaar ci ab député waaye ku ne xam ne ni mbokk yi assemblée bii nga xam ne moom la ñu tas la fa jotoon a am ku ne gis na ko kenn xamul woon lu muy nuru dem na ba mel ni marché yow projet bu ñu indi teg ko nga xool ni gis ni lii day jariñ sama askan nga teg ci tànk ni du ma ko voté ndax lan sa intérêt personnel yow loolu taxul woon ñu yóbbu la fa loolu taxul woon ñu yóbbu la fa li tax ñu yóbbu la fa mooy ngay xool lépp luy jariñ sa réew buñ ko indee nga voté ko lépp loo xam ne day lor sa réew buñ ko indee nga lànk ni lii du ma ko voté kon yéen askan bi tamit yéen ñi nga xam ni yéenay dem di tànn waaye ngal la na ngeen bàyyi seen borom xel ngal la bul àndal nit bul faral nit bul voteel nit ngir lan moo ma neex ay waxam moo ma neex solinam moo ma neex dafa élégant dafa nangam déedéet del taataan kii dagaan sa kat ana lan la teg sa loxo nga déglu ko bu baax ba xam ni kii kat am nga ci moom yaakaar ni boo ko votalee kat sa réew mën na cee jariñu nga votel ko te yàlla rek a tax waaye bul noonu nit ki leer na ne la kii kat projet yi mu teg buñ ko votalee bu ko gañee mën naa defar réew mi waaye nee nga neexuma ndax parti sàngam la bokk nee nga neexuma ndax moo jiite réew mi te moo daane régime bi fi nekk nee nga neexuma nee nga déedéet bul xool loolu xoolal sa réew lan la ciy jariñ kon lii tànk jógewuñu ci réew mi doxal ko réew mi nga mën a sukkaliku réew mi mën a tegu ci yoon lu jafe lay doon ndax ñun ñi ci bari ak parparloo rek la ñuy dund ak parparloo da ngay gis nit nekk ci liggéey di liggéey bu rafet nga teg ci sa bët doo ko wax waaye lan ngay jéem lii muy liggéey te ñëpp rafet lu ko gis ko dinaa fexe ba ñaawal ko bu mu ñaaw ci bëtu nit ñi te lii moo am ci réew mi kon mbokk yi nañu xam ne ab jullit dafa war a bëgg réewam mbokk yi benn jaamu yàlla ngi ni nga xam ne fa la ñuy daanele suñu xutba sore wu ñi mu ngi ci réew mi nga xam ni nee naa dundam boo ko jàngatee wallahi booy wër dëgg patriote ba agsi ci kooku nga xam ni kii mooy dëgg patriote te mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mbokki Serigne Touba bisam bii nga xam ne bu ñëwee ñu fàtte bis yëpp monte de bi muy génn ci réew mii di ko wuti ji mbokk yi moom kott donga moo ànd gis na nattu yëpp waaye pare na pour dékku nattu yi ngir lan jariñ réewam mbokk yi moom donga moo jihaad àndut ak kenn
nee na jahadtu bil xatti si nii na wax di man lam yakun muwahidan za jahdi man dongu kott dongu maa jihaat ak tubaab bi ay atu yàlla kenn jàppalewu ma waaye mbokk yi nga xool ni bu mu nekkee ci àll bi liggéey ba noppi ba yàlla wan ko li ko yàlla nar a fay léegi nag yàlla daw ni ko xoolal fan nga bëgg ma delloo la sa réew nga bëgg ma delloo la wala yaay tànn réew boo bëgg ma yóbbu la fa pourtant xoola sëriñ bi ni mu bëggee Seydina Muhammad xoola ni mu jeexee ci yonent bi Sëriñ Tuubaa bu ko neexoon maa yomba bu fay jógee Madinatu Munawwara la jëm danaan yàlla Madina laa bëgg a dem wala beneen réew laa bëgg a dem waaye gis ngeen mi ngi jàngale bëgg si réew mi ngi jàngale réew boo fa nekkee juddoo fa màggee fa yaroo fa génn wuti ba yàlla may la da nga koy indiwaat ci sa réew moo tax keroog bi ko yàlla laajee fan nga bëgg ma delloo la dañu ko iji ar ruju'i ila xawmi saadatana wal takfina yawma jam'i xalqi niirana mbokk yi xoole dañu yàlla delloo ma ci sama réew mi ma jóge woon lii nga ma fayee ma war koo jariñoo yàlla bu ko yamale ci man du ma ko yóbbu ci beneen réew ñu koy jariñoo yóbbul ma ko ci sama réew ma nga xam ni fa laa gane àdduna te mooy Sénégal mbokk yi pourtant natt yi lii mu ci dund yëpp mësta wootee benn bis ni kaay leen ngeen jàppale ma ci natt yi mësta am lu ne dund na ko lu ne dañ na ko Serigne Touba mësta woote ni kaay leen jàppale ma léegi nag bi nga demee ba natt yi jeex yàlla ni ko fa durru walla wa naf u jaay léegi nag lor yi dem na njariñ mooy ñëw mbokk yi mu wane waat dëgg-dëgg patriote mooy lan comme yàlla pare nga pour fay ma aywa léegi yéen sama waa réew kaay leen ci li ma yàlla fay liggéey naa ko ba mu noppi kaay leen ñu bokk ko maag yéen mbokk yi lii bu dul patriote lan mooy patriote lii muy dëgg-dëgg bëgg si réew yéenu ay natt yoo xam ne benn bu ci nekk mënoon naa yóbbu sa bakkan nga pare pour dékku lépp bi nga demee ba njariñ la ñëw nga ne kaay leen ñu bokk ko kon moom wane na boo nekkee ci réew ana nan nga war a dundee ci réew ma kon defar na ay nit defar na lu bari ci dundam ngir lan sukkali réewam kon kenn ku ci nekk na nga xam ne am nga responsabilité ci sa réew kenn ku ci nekk na nga xam ne réew mi la koy tabax la koy defar ci yow la war a jóge mais bul jël lépp teg ko ci état wala teg ko ci leneen wala ci leneen jàppal ne yow da nga ci am responsabilité tàmbali ko ci sa kër borom kër gi tàmbali ci njabootam xam ni moom lay defar réew mi ci moom la war a bàyyi ko nga yar sa njaboot ndax njaboot googu ñooy génn ci koñ bi ñooy génn ci mbedd mi ñooy tasaaroo ci réew mi waaye lépp nga bëgg koy jël rek xëpp ko état nangam te yow jéemoo def dara ci réew mi ak diinga ak weddi ak wax ju bari rek moo fi bari kon nañu xam ni réew di ay caaxaan ñëpp ci war a jàpp ngir réew mi mën a dox ñëpp ci war a jàpp ngir réew mi mën a jub te lépp buñ ko teg ci bakkan buñ ko teg ci parparoo nañ ko teg ci dëgg ko ñuy ànd ak nañu ànd ak moom ci dëgg su nekkul ci dëgg nañu am audace taxaw ni ko nekkoo ci dëgg li ngay def di dëgg ndax dëgg yàlla rek moo ko moom waaye ànd ak nit ci ay parparoo lu mu def nga ni dëgg la lu mu def nga ni neex na ma lu mu def neex na ma yow sa bakkan nga topp sa bakkan ngay jaamu te loolu du la jëmale fenn kon yal nañu yàlla dimbali yal nañu yàlla taxawu élection yi ñëw yal na ci yàlla def ndox mu sedd ni mu defee woon ndox mu sedd ci élection yi passé yal na fa jaarele bii ba lépp jàll ci jàmm yàlla moo xam li nga xam ne mooy jëriñ réew mi te ñun bëgguñu lu dul réew mi soxlawuñu dara lu dul réew mi amuñu ci kenn intérêt lu dul suñu réew moo ñu ñor kon yàlla mi xam li ci xol yi xam ni jëriñ réew mi yal na yàlla tànnal ñu ñoo xam ni ñooy defar réew mi te am nañ ci yaakaar ndax réew mi kat mbokk yi day metti rek mais day baax réew mi dina jag réew mi dina baax insha allahu wax ji nag day bari waaye yàlla ba tey ñi muy xamal mi ngi leen di xamal yàlla ba tey ñi muy wan mi ngi leen di wan te am na loo xam ni yàlla bu ko wanee ab jaam day yàggare waaye jaamam dina ci teg bët te réew mi insha allahu lépp dina baax lépp dina saawaan lépp dina baawaan ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam